boy Café Touba naka koor gi baal ma ak. Poulo baal naa la ak nga baal ma ak suñu borom boole ñu jégal ñu teew koy at yu bari. amin waay amin boy Café Touba. salaamaaleykum Poulo naa def. maaleykum salaam soog numi naa ngi def. ça va bien Poulo naka koor gi. koor gaa ngi nii rek ànd ak tàngoor bii nii. waaye yow ana si jëkkër Aladji Souloukhou Ndiaye Souloukhou. Souloukhou moo ngi kër ga moom de bu wooree nelaw rek lay def ak ragal xiif. waaw moom du mu fay sama ujur naaj ji sama ñaari junni yi du mu ko fay. def bu mu ñëwee fii ànd ak kaalim lem xaalis def dem yoonam kaw ma lu muy def ci fay ma. waaw Poulo yow amoo savoir vivre de. yow sama jëkkër bi mu lay leb xaalis kenn fekkewu ko di. waaw kenn fekkee wu ko waaye tiriyan si jëkkër bu tiriyandaasee dama wax ni dee tiriyandaas. Poulo mère wax na la dëgg yow tamit ana sutura. pimp boy Café Touba laajuma la noppi yow seytaane nga rek. choc nu demal kër gi léegi nga wax Aladji Souloukhou mu fay ma sumu xaalis léegi. waaw Poulo man damay dem toogi sama ndogu bi jaay ma ba pare. du dangay jënd man maa jaay sumu boutique léegi jaayuma la demal sa kër nga wax Aladji Souloukhou mu fay ma sumu xaalis. yow Poulo yow nag mag bu réew nga. waaye xaaral ma dem wooyi sama nijaay. bi xam nga ko bu baax ancien combattant la bu ñëwee di nga xam ne lépp dëgg la. si jëkkër ancien combattant demal nga woo ko maa ngi leen di xaar di ngeen xam ni yéen réewoo leen maa ngi leen di xaar. yow boy Café Touba déglu ma fii yow laa waxal na nga fexe bu ancien combattant ñëwee fii moo koy nokk pilaate dégg nga. lan waaye man kay sama yoon nekku si dinaa war ba heure bii di nekk fi di ataay xeex. asalaamaaleykum Poulo. Aladji Souloukhou amul salaamaaleykum maaleykum salaam fay ma sum xaalis laa wax bugum benn coow espèce de tyran bu bon bi sàcc bi. Poulo xam nga yow da nga réew yow sama jabar na la fi mën a ñëwee di ndugg ndogu nga nekk fi di yàq sama der. yow dangaa bëri wax comme géwél nga nekk fii di wax dama kiif bugum wax fay ma sum xaalis. yow kay mën nga naan ndox boo waroon di nga nekk fii di ma jëw war ba pare di yàq sama der. fais attention je suis un ancien combattant su ma moytul dama lay dugal ay coup ba nga wàcc. maa la mën maa la ëpp doole dama lay duma. kan ngay dum man ngay dum kam laa la wax sa bopp bu ngand bi fay ma sum xaalis. et pour le connaître sa bopp bu ngand bi yow Poulo t'as dépassé les limites bu leen ma téye bu ma kenn téye bàyyi leen ma. yow xoolal soo génne sa boutique bi léegi ma duma la. man ngay wagal waa taxawal foofu kaan ma man taxawal. ana nga jarul laqatu de génnal fii. jaasi weeru koor. xaral ma ñëw yow. ancien combattant taxawal bul daw taxawal ma daggal sa taxawal ma. Poulo nag yaa ngi soog a am problème. T'as touché à l'intouchable, le chef des anciens combattants du Sénégal, le plus grand tireur d'élite au monde. Je suis le shooter. En avant, soldat. Mission, allez tuer Poulo. Hi, kii ku mi waxal kaay kan moo la jàmbak naan hi. Hello, Mr. Shopkeeper. Kii lu mi lakk nii shopkeeper nga mel ku ñu copp nii nga léegi xanaa waroo yow. yow kana waroo nga sol si ween yi ñëpp nekk si biti xamuloo jënd wala jaay mu dem si yoon. Jënd? What does it mean jënd? boy Café Touba déglul kii ba xam di nga kam lu muy wax nii jaxasoo na trop. Hi, my name is Clara. I'm from San Francisco, United States of America, États-Unis. Ok, États-Unis. Qu'est-ce que tu veux? Quoi qu'est-ce que tu veux? I don't understand. You, what do you bëgg? I need some water. It's very hot in Senegal.
but I love his country. Hey, love me da. Yow love la dégg boo mu waxaatee love mu toj sa lu bon. An umu doon yu mu léewru koor nga nekk fii naan a bet yit ma love. Jógal fi. Poulo xanaa da nga dof ki États-Unis la jóge indaale na xaalis bu bari xam nga ni bul yàq waay yow tamit. Hey, boy Café Touba laajuma la da nga ñàkk jom. Hey, yow laay waxal xamul looy jënd waaye jaayuma la sa konkaay mel ni tomate lokkati. Tomate lokkati? What do you mean? I don't get you. Hey, boy Café Touba bu fekkee dégg nga li muy wax xanaa mënu wax ak moom dem yoonam mu ngi yàq sumu koor. waaye Poulo wax naa ba sonn gaayen kii anglais muy làkk moo fort dégguma ko de. Now, mister, can I have the water, please? I'm so thirsty, I need to drink. Mais Poulo drink mooy ndox yow waaye fàtte woon naa maa ngi soog a comprendre kii ndox lay jënd dafa mel ni. Hey, xanaa dégg bëgg drink jooni a drinkaani loo feres yaa boolal ma. Of course, yes. waaye léegi mu yeeyaat ni mu jaayuma la demal si yoon man dem woor. Hey, Poulo, hey, génnal fii yow. Man ngay génnal jaasi yow. Tu vas voir de quel bois je me chauffe. Hii ɗum ko waɗi puisole 4 mètres. way Touba kaƴal momi jalli woyayen ma yi dogen jaxal. Mon commandant, objectif 1, atteint. Objectif 2, détruire le cantine de Poulo. Grenade. Grenade. À couvert, à couvert, à couvert. Ennemi neutralisé, je répète, ennemi neutralisé. Tire. Ouais, xanaa da nga dof yow Poulo. Allez boo gis am na retour. Man la Aladji Souloukhou, ancien combattant, matricule 259, F10 30. Wala boog. boy Café Touba Aladji Souloukhou li mu def metti na torop torop tooñ na mu basi kanam yàlla tooñ na mu. Poulo yàlla baax na muñal rek suñu borom dina leen àtte. mu ngi nii gis nga def taal sama boutique bi lakk sumu marchandise bi yëpp sum kaalis bu mu dencoon si boutique bi pour dem korité si ndaw si lépp la lakkale lépp maa ngi nii takk na bi dem korité si dëkk bi sum njaboot bi. Vraiment metti na trop sax Pa Souloukhou moom li mu nekkee waa koñ bi ne ko si bàyyi dafa ëppal balaa maa dee mu ay ancien combattant ak ay matricule. Matricule 259 F10 40. mais Poulo yow maîtriser nga affaire Souloukhou de. dinaa kam kay moom dafa soxor dafa bon xam nga tiit bu nit tiitee lépp lu traversé da nga koy gis da nga koy jàpp. man sax woo naa monsieur la avocat wu expliqué naa ko lépp léegi mu ngi ñëw léegi li janti problème bi. ah bon kon woo nga avocat yow. waaw woo naa ko kay nee na mu ngi ñëw kool bitig bii lu fi nekk Souloukhou yow toogal rek dama koy porte plainte maa ngi moom bu tribunal Dakar bii ñu àtte ñu. voilà Poulo loolu mooy solution bi sax parce que paa bi soo ko bàyyee nii sax mën na ko defaat beneen yoon. Assalamualaikum, Poulo. Naka nga def? Comment tu vas? maaleykum salaam alhamdulilah ñëw nga monsieur le avocat maa ngi sant yàlla bu baax bismillah. Mais Poulo, kon kii ñu la sa boutique bi. billahi monsieur le avocat gis nga ni mu def suñu boutique bi. Mais qui c'est un voyou? C'est un bandit international, Poulo. Attends, je vais passer un appel. Allô, ouais, c'est Maître Doumbia. J'ai un client qui voudrait déposer une plainte contre un vieux du nom de Souloukhou. Voilà, c'est un voyou. Il est venu incendier la boutique de mon client. Hey, monsieur l'avocat, bul fàtte yamul si taal boutique bi kese dafa explosion mu dugg si biir mu sàccaale sum kaalis bi mu dugg si poosam mu continue explosion bii nii kaalis bi mu waroon yóbbu dëkk bi lépp la sàcc mi yóbbul ko jabar ji ndambe. Yamul foofu de, il a aussi volé son argent. On peut dire que c'est un cambriolage. Hey, monsieur l'avocat, ancien combattant mu ngi ñëw hey boy Café Touba may ma kala ma jàll ay ndogeen way eega men
maille wala explosion sauvage. Poulo, Poulo taw. Mais cette fois, je suis venu faire la paix. Poulo, dama ñëw pour balu la ak ci korité gi, maa la tooñ. Quoi? C'est lui l'ancien combattant qui a détruit ta beauté. Yow moom laay waxal, borom biir bu ngande bi taxawal. Kan man? Waaw, yow kay. Attends, dama fi fekk waay. Taxawal jàppale, kii li muy daw. Hey, monsieur l'avocat. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Souloukhou. yow Tiaya Souloukhou nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen taka.